bismillahi rahmaani rahim maqaama bi mooy maqaam bu juróom benneel ci dëkk bu ñuy wax maraaxa foofu la amee woon xewe woon rawaa soloona mooy nettali na alxaaris ibnu hamaam xaal mu ne man xadartu teewe woon na diiwaana nasari géewu jamante xam-xam bil maraaxati ci dëkk bu ñuy wax maraaxa waxat jara fekk am na bii ca palaas ba zikrul balaaxati waxtaane xam-xamu balaaxa mooy bayaan mooy neexal wax mooy tax nga dégg wax fa ajma daal di dogu man xadara ña fa teewoon min fursaanil yaraati ci jàmbaari xalime yi ay ngande ay bindkat lañ wa arbaabil baraat ak borom raweel yi xam-xam yéen jàng moo raw yiñ jàng fii ci suñ réew mi ñun nee na ala annahu ñu d'accord ñoom ñëpp ne lam yëpp xa desul ci jamono man koo xam ne yu naqihu dana sellal al insa rédaction mën a bind arab man koo wax mu rafet ñu ne amatul waaye tasarrufu koo xam ne dina doxal fii ci langue arab ak insa rédaction bind kay fa saa num ko neexe ñu ne amatul ñu ne wala xalafa wuutuwul baada salafi ginnaaw mag ñi jiitu dem man keneen koo xam ne yëpp te dox dana fent tariqatan yoon xarra bu leer gaa yi dañuy toppandoo rek du copier loolu la ñuy wax de aw yaftari wala muy inventé risalatan lettre azra boo xam ne jànq la moo ko njëkk a bind ñu ne amatul ñu ne wa annal muflixa koo xam dañ koy soow ngir xam-xamam bu bari min kutabi hadal awaani ci bindkatu jamono bi al mutamakkina waajoo xam ne dafa jafandu min azimati bayaan ci biir dongu bayaan ba jekk ko ci biir dongu bayaan waajoo ci kal iyaali mi ngi tolloog mbuucaa mbuuj yooyee alal awaili ca mag ñu njëkk ña gis nga waajooju bu demoon di fonto mag ñi dañ naan ko ne xoolal xal yu ndaw yee mbuucaa mbuuj ñooy say morom ñun duñ sa morom loolu lañ koy wax walaw malaka doonte amoon na fasaxata sahbaan ibnu wail ku fasaxa la woon doonte amoon na fasaxa boobu teewul moom mbuucaa mbuuj yi ñooy tolloo xaaris nee na wa kaana nekkoon na bil majlis ci jataay ba këxlun benn demi paa jaalisin bu toog fil xaasiyati ca pegg nit ñi inda mawaqifil xaasiyati ca taxawukaayu xale ca ginnaaw fa kaana nekkoon na moom waa ji ku la ma sotte saabu sore alxawmu gaaya fii sawtihim ci seen xel ya zaaru concours la zaaru rawante la wa nasaroo ñu wesaare ala ajwata tàndarma ju tooy ji mooy wax ju am njariñ la ci namm wa najwata ak tàndarma ju waw ja wax ju amul benn njariñ la ci namm min nawtihim seen ngar ya fañ ko weer buñ ko wesaaree rek weer ko rek yoon bu nga gis mu solo taqazura tarfi xeppalu peti bëtam yi ma ngay wax ca bët yi ne ñi xamuñ dara li ñuy wax xamuñu ko wata saamu ko an fii ak yëkkatiku bakkanam ba day tegtal ni moom da leen a xeeb xaaris nee na man maa ngi seetlu waa ji rek annahu dafa mel ni waa ji muxran bi xun dafa waaf li yeen baax pour na sigi tàlli ba arbi du suule rek mu sigi tàlli ñiy daw la wu mu jëram misun dafa mel ni waa ji dafa bank kurpeñam sa yamadu koo xam nar naa talal al baax a ñay bi loxo bi ki boxeur la bu arbi du suule mu dóor wa naabidun waa ji dafa bóof yabri di yett annibaala fettam bu kéwal rombe rek mu jam wa raabidun waa ji dafa sëgg yabri di sàkku anni daala leewaatoo bu arbi du soufflé rek mu song daal di galgal daan ki nar naa gañe concours bi de ni fa mel nii falamaan nu silal ba ñu génnee ba mu set attaque alkana ino la nekkoon ci tongaar yi mooy mbuus yi ñu ëmb bali fett yi wa fa daal di dellu asaka ino dal ya place bi ne teg wa rakada daal di dal azaxaziu burwi ba dara yëngootul wa kafa daal di fegu almunaziu ki doon xëccoo wa sakanat daal di dal azamajiri coow la wa sakate daal di noppi almasjur kuñ doon naawal wa zajur ak ko doon naawal
ñëpp noppi axbal la jàkkaarloog jajj mooy naawal alal jamaati mbooloo moomu jàkkaarloog mbooloo mi waxaalu mu leen laqad jiitum indi ngeen say an mbir iddan bu doy waar li ngeen wax ni tey seen tem bi yéen wa jurtum jàng ngeen jiddan lool anil xas sori njub fi ngeen jaar du foofu wa azamtum màggal ngeen fonk ngeen al isama yax ya arufaat yu fënax yi maam ya deekat lay wax tax ngeen di faral maam ya waftattum jéggi ngeen dayoo fil may li ci faral ilaa man ña nga xam ne maata dee nañ bu yàgg wa xamastum ngeen xeeb jiilugum seen génération allazina ñi nga xam ni fiim ci ñoom lakkum ngeen mën a amee alidaatu ay moroom wa maahum ci ñoom kese in aqadat la mën a fasoo almawaddaatu cofeel yi relation yi fu ngeen leen fi tege fu ngeen jëm ana situm xanaa da ngeen a fàtte yaa jaha bisata naqdi yéen kilifay critique wa ma waa bisatal xali te ngeen di fóoray fecc wala aqd ak fas waxin la maa li nga xam ne abrazatu feeñal na ko ci jamono bi tawaariful qaraa'ihi way beesi xel yi nàcc ci jamono bi xam na xel yi nàcc xalaat wa barasa daal di jël première fii ci concours boobu al jasa'u mboccoor mooy gileem bu ndaw alal qaarihi contre gileemu tukkal min al ibaaraati ci ay expression façon waxin al muhazzabati yu ñu sellal kenn am luñ ciy dindi amul wal istiaaraat ak abal al mustazabati yu ñu neexlu wa rasaili ak leetar al muwassaxat yu ñu ràngal ba mu rafet comme li ñu ràngale fasu course wal asaaji'i ak sajo baat yu nuroo al mustamlahat yu ñu xoromlu waxalil xudama yi nee na mag ñu njëkk ñi amuñu woon isa an amala wax di fekkee bàyyiwula xéewuloona an nasara settantalam bàyyi bëtam ak xalaatam mu xool ba doyal dina xam ne mag ñu njëkk ñi dégg nga kan mooy def loolu man waa joo xam ne xadara teewlu na affaire yi teewlu ko mu bàyyi bëtam ak settantalam mu xool ba doyal dina xam ne mag ñi amuñu woon xayrul maani lu dul ay maana al matroxatil mawaridi yu ñu ndëxal seen rootukaay da nga naan wiri ba sonn door a gis baat yoo jariñoo nee na al maqulati sawaridi yoo xam dañoo yeewu seen ñu dangañ gile mooy dangañ dem yoonam neen dañ ko doon sarxaa rek pour bañ affaire bi rëcc al masurit xam-xam yoo xam dañ ko solo anhum jële ko ca mag ñooñee li taqaadumil mawalidi ngir njëkk a juddu ku la mag ëppale sagar dong la kat waaye laa li taqaddumi saadiri nekkul ni gën a avancé ki root ba dem dafa gën a avancé alawaarit kii door a ñëw pour root si du loolu de dañ ko xaar ba mu root ba pare ñu xool te sax yéen wa ini man mi la arifa xam naa al aana fi ñu toll nii man waajoo xam ni ida ansada bu sasoon bind wasaamu daamine la bind la pay rafet wa ida abara bu firee xabara mu verni ko ba muy nes-nesi wa ida ashabu bu xaabaabalee ca wax ja azhabu mu yóbbu xelu gaay yi wa ida aw jësa bu tënkee gàttal wax ja ajis mu lottal leen wa in badax bu oraalo bañ a xool kayit sadax mu gëlëmal leen wa mata ixtaraa saa bu fenteelu bees xara mu fëgg nopp yi wax ja dugg ci biir boppi gaay yi fa qaala lahu daal ga wax naazaratu diwaani kilifa géew ba waaye nu ulaykal ayaan te muy sangu-sangu yooyee ne ko yow man xaariu haadihi safaati kan mooy fëgg yi la doj gis nga doj boo ko fëggee ci yow lay awwaat kan mooy jël bii risque la bëgg wax wa xaariu haadihi sifaati kan mooy sangu yi la jikko kan moo am jikko yi ci jamono bi fa qaala moo ne ko innahu kooku xirnu majaalika sa adversaire géew la wa qarinu jidaalika ki géré sa discuter ak yow kon moom la ne kon man mii la wax ji jërul sori wa ida sita bu la neexee zaaka loolu faru tàggatal najiban naaru góor bu am jom wa doxo nga invité mu jiban képp ku nangoo wuy si li tara pour nga gis ajiban kéemaan fa xaala loxo waaji na ko kilifay na ko yaa haasa sama waay innal buxaas gis nga piccum ramutu la yastansiru de
du tan bi ardinaat sunu réew mi de fii muus du fi naa ne ñeex de wa tamit sa xàmmee indi naa fii ci waa réew mi baynal fiddati diggante xaalis wal xaddati ak xandeer tojitu ndaa mu tey sër la yombale fii nit ñi dofuñ de te sax yow waxal la néew na man koo xam ne dafa def boppam jamukaay da ngeen bëgg a jàng jam man ngeen di dàkk parce que xamu leen tus loolu la wax li ni daal pour jàng jam fa xalasa muy mucc mi na da il odaali ci jàngoro ju të il faut am ko ko jam bu may tuul wóorul awistasaaroo la mu jeqi naqal imtihaan pëndu examen dañu testé falam yoqsata fàttuñu ko bil imtihaan ci ak doyadi suufu doyadi dina naaw dugg ci bët yi ne ko saa waay xam nga nooy def fala tu'arid bul gaaral irdak sa der il ma fadi ay gàcc bul indil sa bopp gàcc wala tu'arid bul dumóoyu an na saaxati naasi bàyyi laabiru ki lay laabiree fa qaala waajo ne ko kullu imrin kenn ku nekk aarafu mooy ki gën a xam ki gën a xàmmee bi wasmi xidhi mandarga fettam bu ñu wéeri fee suñuy fet kenn ku ne xàmmee na sa bos wasa yetta faraatu sax dana leer alay lu guddi gi an subhi jóge ci subam bët dina set wax ji dina leer affaire bi léegi nag ba mu waxee leen fatanaa ji daal di deyaale wéet daal di waxtaan al jamaatu mbooloo ma fii maa ci loo xam ne yusbaru def na testé bi ci moom xali bu xoo teenam est-ce que teenam am na ndox waxin la wa yox ma duñu jublu bii ci loolu taqli bu xoo jàllar bi ko est-ce que paaka ñaari boor la fa qaala daal di wax ahaduhum kenn ci ñoom benn intellectuel ne zaro bàyyi leen ko fii si sama cours maa jox cours bi tey li armi ho ngir ma sànni ko bi xajari xasiti sama doju njàngat fa inna gis nga sama doju njàngat bi xotlatul xoqati mooy gàllankoor pas-pas bi yox la fecci de wa mi xàkkul muntaxadi mooy xoosukaayu lu ñuy diinget est-ce que vrai la wala faux la bu ñuy xoos am ci lu leer fa xala dooxu gaay yi daal koy ràngal moo ñu bàyyee ko fii hadal amri mbir mi pour mu testé waa ji azzaamata ak warlu moo leen ko warlul taqlidal xawaariji comme ni giir xawaarij ràngale aba naamati muy seen kilifa fa aqbal mu jàkkarloog ala kafi demi pa bi dori bi waxaal ma ne ko i'lam anni uwaali hadal waali i'lam na la wóor ne anni naka man uwaali dama yàgg xaritonteeg hadal waali gouverneur bi wa uraqhu ma daan sellal xaali sama situation bil bayaanil xaali fasaha joni taalif léegi xaalis bi ñëw conférence léegi xaalis bi tuuru wa kuntu nekkoon naa astain doon dimmandiko ala taqwid awadi ci jubbanti sama ndëng fi baladi ci sama réew bopp bi saati zaati yadi ci sama koom-koomu bopp ma aqillati adadi ànd ak sama néewu njaboot dépasse bi attanoon na leen fala maa soxla ba nga xamee diis na xaasi sama ginnaaw ñi booti ci man jarbaat yi màgg nañ sët yi màgg wana fi da daal di jeex rasaasi sama lu néew amam tuxoo laa dëgmale laa jubloo sama xaritu gouverneur bi min arja yi jóge ci samay gox fu ma dëkk bi raja yi ànd ak sama yaakaar wa daawtu ma daal koy woo li iadatu rawaa yi pour delloo si sama taar parce que nit ki bu situation méttee rek dootoo rafetati wa irwaay ak sama naataange kër sama naataange yaram fa xas mu kontaan moom loolu gouverneur lil wi faadati ci dikk gi ma dikk ci moom bàyyi ñëpp waraax mu bég wa xadaa mu xëy bil ifaadati jariñ ma ba léegi mi mooy toppatoo waraax mu daal di kontaan waraax mu gont ji di ciy xëy gont ji waraax mu gont ji léegi nag falamasta azantuhu keroog ba ma diisoog moom fil maraahi ci benn ngoon tàkkusaan ilal moraahi pour dellu sama goorukaay mooy sama kër ala kaahilil miraahi fekk booba maa ngi ci sama kaw jogari naa war naa ba pare dama ñëw rek mu jox ma ambuloo ma ñibbi xaala mu ne ma xad asmaatu dama dogu an la uzawidaka ne duma la jox yóbbal bataatan tus wala ajma alaka duma la dajaleel sataatan lu teqali ko dara aw tun si ali loolu ne danga maa bindal
amaama irtihaalika njëkk ngay laxas di dem risalatan lettre boo xam ni tuudiuha danga ko dénk sarxa xaalika leeral sa situation ba pare lettre bi ma la sant nii xuruufu ihda kalimatayha arafi benn ci ñaari baatam yaxumuha da koy matale a nuqatu ay tomb wa xuruful oxra arafi baat ba ca topp lam yujab na defu leen tomb xatumuk bu mu am tomb lettre boobu laa bëgg ba ma ko waxee nag waqad istanaytu néggandiku naa bayaane sama leeral sama fasaha ba ma ko yónnee pour mu indil ma xel dañ ko yónni xawlan 1 an at fama ahaar indiwul xawlan benn wax bu ma mën a dégg war na bootuma yee fikri sama xalaat sanatan at encore fa mas daada dooleekuwul illa sinatan dudul ngëmmentu wastaantu ma dimandiko bi xaatibatil kutaabi mboolem bindkat yi écrivain yi fukkulun ku ma dem minhum ci ñoom xata ba mu ñàngal kanamam wataa ba mu arrière daltu ginnaaw léegi nag fi in kunta boo nekkee yow sadaata di leeral an wasfika yaay kan sa melokaan ñépp xam la nga bëgg bil yaqini ci lu bér fati bi ayatin in kunta min as-sadiqin kooku ixtibaas la kenn du ko firi fa qaala lahu waaji ne ko laqad istasaita yow de dawloo nga yax booba naaru góor yow daal mu bindal la leetar bu mel nii yaa nga fekk naaru góor bu surba bañantu nga naan ko naaru góor yow est-ce que mun ngaa daw ndaw lu ko yomb wastasqayta nga sàkkoon nandalloo uskuban aw xiin sa tool bi nee nga dafa soxla ndox xiin bu ñur kuk commencé ngelaw nga naan ko xiin yow est-ce que xam nga ne ñuy tawee ndaw lu ko yomb wa atitu jox nga alxaw sa xalaga baari haka ko yettoon waa ji defaral la xale gi ba mu rafet mu jox la ko nga naan xale gi nii naa man mënuma cee fett boo ci mënee xam nañ ciy fett ma may la ko ndaw la ko yomb wa askanta dëkkaloo nga a daara kër gi baani haki ko tabaxoon entrepreneur bi tabaxal la sa kër jox la su caabi nga naan ko man saal yi nii naa dégg nañ toilette yi nii naa bu fekkee yow mën nga dëkk kër gi ma may la ko ndaw la ko yomb sama fakkar topp mu xalaat moom waa ji rey sama diir boo xam ne stage ma war na dajale xaryaatoo xele mi nacc wastadar mu moxoñ li xatoo weenam xar boo ko dee rat da ngay moxoñi weendi soow mi sotti waxin la waxaala mu ne ma alix yéwénalal defaral ba mu baax dawaataka sa daa def ci say daakaande ta nga ñëw waqarum nga jege waxus nga jël adaataka sa xalima wakkatum nga binde neel alkaramu tabe nangoo joxe ma ñaanal la d'abord nee na ma ñaanal la sabata yàlla na saxal allahu yàlla jëy sa soxoodi ka sa lëlu texe sa texe bu doon force armée yàlla na am doole waaye tabe yazinu day rafetal de walum waay coxor xaar ma ñaanal la xadd yàlla na gëmmal a dëhru jamono jaf na xasoodi ka mbaru bati képp ku le iñaane waaye yesu day ñaawal ay taas lay def ci nit ki tabi day rafetal nit ku la gis bëgg la fan la mais coxor ay taas ku la gis jëppi la aywa alkaaramu amul tombu sabata ay tombi kese la allahu amul tombu jaysa ay tomb la saodika amul tombu yazinu ay tomb la wallu amul tombu xadd ay tomb la addëhru amul tombu jafna ay tomb la xasuudika amul tombu yasinu ay tomb la li mooy leetar bi ba mu jeex boo fi gisee taaw marboot bokkul ci baat taxul tombu am aywa wal arwaaw mu ne ko garmi mooy koo xam ni affaire ñàkk jom waxu ci dara loolu mooy garmi imrul xaysu wane na ko ca wayam ba nee na garmi yusibu day fay ku ko liggéeyal mu fay la wal muwiru ku bon yàq bi day sooyalaate danga koy liggéeyal pare ma te ëllëg ba nga gedd bàyyi ko moom wala xolaay lu sang piir yóbbu fa day ganale waate ku ko gane ji mu teral la
waaye wal maahilu rambaaj yu xifu day tiitle parce que wóor na yóbbu say wax jaxase la ak ñeneen yow kay sa dund neexagul yow mi jëflante ak rambaaj mu ne ko wax samhu waaju tabe samhu isma fa'il la baat bi yox zi day dundale togg yak ñëpp lekk ba suur waaju tabe wal maxiku waaju nay yoq zi day fattaate comme ni ay las di fatti bët wala ata maye yun ji day muccale koo may dootu la xas dootu la jëppi wal mitaalu yéexa fay bor yu si day jàq la bor bi da nga yàq programme am wa doxa u ñaan yaqi day fekk ay bala ay musiba wal madhu tagg yon xii day satal der kenn ko ne bëgg na ko la tagg wal xur as gor borom jikko gor mais yu si day faye ku liggéey mu fay la teraanga yépp lay fay wal iltaatu nëbbu dëgg xam dëgg gi teg sa tànk yox si day teggi gàcce parce que nga nëbbu dëgg gi feeñu la ko benn ñu àtte ko tuumaal ko nga seetaan yaa ko teg gàcce gi wattiraahu zil xormati xayun fii ñu xamme lan mooy baatu arab ittiraahu baatu boppam la zi baatu boppam la al xormatu baatu boppam la amul tomb taawu marboot la xayun baatu boppam la wattiraahu zil xormati nee na sànni borom orma xayun loolu ak ndof la ko dof rek mooy koo xam ne sébu bu yàlla taal au lieu nga sànni ci matt nga di ko jéem a fay ñëpp ormal ko nga sànni faale woloo ko loolu ak ndof la wa mahramatu banil amali xañ borom mébét yi baxyun mbewte la yàlla may na la dara ñi la mébét ñëw yaakaar pour nga jàpp leen nga xañ leen bew ba loolu mbewte la wa ma dannata nayul illaa xabin ku dul ko ñu masa nax wala xubinata sax duñu nax illaa danin ku dul ko nay baat yaa ngi nii ma baatu boppam la danna fiilu mat baatu boppam la illaa day settee baatu boppam la xabinun baatu boppam la laabee baatu boppam la xubina baat la illaa baat la danin baat la yii mooy baati arab yéen ñu composé pour liggéey wax moo tax ma danna nayul illaa xabinun ku du ko ñu masa nax ku ñu masa nax ku ndubin rey sa maam foo seen lu ñuul daw wala xubina tax duñu nax illaa danin ku du ko bëggee ko sa lañuy nax wala xasana màng seen wala alalam bañ koy joxee illaa saqin ku du ko nara texee di ëllëg wala xabada ngëbul raaxaxoo tenxam bañ a maye taxin ko ragal yàlla du def loolu wa ma fati a yàlla bu deñ wax du ko sa dëxël ya fii di mat loo dégg yaa nanga ko def wa aarauka say gis-gis tas fii di saafara ku indi problème nga wax ko ni ñu koy lijjantee ci ay xel ak technique wa xilaalu ko sa terote yàlla bu mu dañ yudi di leer waxin la wa xilmu ko sa lewet yox di di dumóoyuloo ku la tooñ nga baal ko wa ala ko say xéewal yàlla bu mu dañ toog nii di oomalaati kenn ku ne xaj ci wa aada ko say noon yàlla buñ den tus nii dem ba di la tagg waxu saamu ko sa jaasi yëf ni di dagg waxin la loo dogu kenn du ci barante yow wa suudal sa càng mooy sa personnalité yox ni di ñàkkaloo keneen foo toog keneen dafa am daraja wa mu waasul ko képp ku jokkoog yow yàlla bu mu den yette nii di wette ay njariñ wa maa di hokka képp ku la tagg yàlla boobu lañ yàqte nii di oomal wa samaaxu ko sa tabe yàlla bu mu dañ yoxisu di xettile wa samaaxu ko sa asamaan yàlla na continuer taxiisu di taw waxin la wa daru ko sa soow xar mu ñu ratu mooy am daru day tegte la xéewal yàlla bu mu dañ yafiidu di baawaan war a dugg sa tont yaa xiidu di ñiisal koo tont du amatu lu mu wax wa mu amilu ka kilo mébét nii boppam lay wax sayxun paala boo xam ni xakkaaxu nuru na ko fay un ker xam nga ker day toxu rek ker day toxu nee na moom lay toppandoo ndeysaan moom amul fu mu toog day wër rek wala yi ba xa desul laxoo ñeel ko desewul say un dara
amma ko jublu na la nag ñëw ci yow bi zanin ànd ak njort boo xam ni xirsuhoo xëru njort bi yeesi bu mi ngi tëbaka dal am yaakaar lool wa ma daxak mu tagg la bi no xabin ci xam-xam ñuy tànn yoo xam ne mu hóoruxaa canam tey ji bu dana war ku la tagg am nga can amel nga ko can nekkul ni jigéen rek lañ koy jox de ki la tagg amel nga ko can de ki la tagg may ko wa maraamuhoo càkkuteefam mag mii dëggmal la yexifu dafa oyof tuuti la soxla wa awasiruhu ay njabootam jarbaat yeeg sët yi te suuf ñi ngi dooleeku màgg nañ te paa bi di wax ak yow wa itrauhu taggam tagg mooy jay tagg day am jay nga jay nit ki ndax mu sawar lépp nag dëgg lay doon nee na ay jayam ay taggam yu jutas ba dañ koy ñoddi kenn ku ne boo sañoon mu tagg la waaye wa malaa mu xooy yaa daangeem yu tëdd ba dañ koy moytu de bu la yeddee ñëpp xeble de wa waraahu nekk na ci ginnaaw moom kii di wax ak yow dafa fun mbooloo moo xam ne moo leen di dundal ndeysaan massahum boo xam ne laal na leen sasahun jooti mooy dund mu naqari parce que dépense ba doyul dañuy déburi rek wa xasahumu dar leen ba mënatuñoo dem fenn janafun jàngu jamono arab mooy jiñ affaire yi jamono donte xam ne ni yàlla la ci majas la arab da waxe boo tax kenn du ko bindal bakkaar wa amahum matale leen ñoom ñëpp sama njaboot googu xasafun dund bu seer dund wereyaan waaye xalaatuñ lekk ba suur waxu moom kii di wax ak yow fii dam mi ngi amee ay ronkoñ yu jibul yoo xam day yol guddeeg bëccëg di sotti wali hen jaaxle goo xam ni yusuf day ruyal boo jaaxlee sa xel day ruy mënoo pratique dara waxamin problème yoo xam ni te day fu wàcc nañ ci kër gi ba fees dell wakama di njàqare boo xam ni na yëfa dolleeku na lu tax li ma moo leen ngir ku ñu mébétoon xaye bu mu sooyal dara deful joxewul wa ihmal ak négligence mbokk yëpp dañ ko négliger faaleetuñ ko boo xam ne say ba moo ko bejjaawloo kii wax yow nii waadiwin ak noon boo xam ni naye ba matt na ba jekku wa huduwin dal ma kalma boo xam ni te xay ba fàdduna dal mantu la am kii di wax ak yow nii nee na walam yee sax jàngul widduhoo cofeelam fa yax daba ba muy mer moom amul jikko bu band la wax mu mer déedéet kii wax ak yow di kooku wala xabu sa bonul xooduhoo bantam fa yox daba bañ di ko faq bant boo xam ne meññi dafa woo dañ koy dindi moom nekkul kooku wala nafasa yàbbiwul sa dorhoo dënam fo yeen fada bañ di ko fëgg mooy am jikko yu bon yu nekk ci xol ba ñu war ko defaraat loolu amul ci moom wala nasa sa foñul demul wasluhu relation am fo yob xada bañ di ko bañ waa joo xam ne bu fasante relation ëllëg mu génn ci kooku ñëpp koy bañ moom ni kii wax yow nekkul kooku wama yaxtadi laajul nag karama ko sa tabe laajul nabza xorami sànni ormam sa tabe kay leneen la laaj mooy joxe rek ormal rek fonk rek sañatoo cay génn sa daraja loolu la laaj fa bayit kon na nga leeral amalohoo mébétam bi tax fi alamihi ci oyofal njàqareem moom mii bu demee yenn su dana weesaare xam ndaka sa mbaax ku sañoon ñu dégg ñu ne yaa baax bay na aalimi ci diggante njabootam ci diggante peuple am bis boo faatu ñu ne aka baaxoon boobu mën na dugal nit àjjana ci mbaaxu yàlla mais fekk ragaloon na yàlla ci lay amee teraanga ëllëg yowmal xiyaam ci àjjana waaye aka baax rek ku dee dégg ko rek mboola ma ne baax na rek desa loolu at mi nga yàlla ci mbaaxam mën na dugal àjjana naa fexe nag wesaar sa mbaax sama peuple baqite yàlla na nga continuer dund li imaatati sajabin ngir lan deñal njàqari nit ñi wa ita i nasabin ak joxe gi ngay joxe sa alal yàlla na nga continuer dund wa mu daawaati sojan ak saafara gi nga saafara njàqari nit ñi yàlla na nga continuer dund wa mu raati yafan ak sàmmante gi nga sàmmante mangu dem ba jeexal jeex tàkk amatul kàttan lii lépp baat bu ne am na tomb ba ca topp amul tomb moo soloon nga ko ñu jokkale bi xafdin ci naataange dund wa suróorin ak mbégte xadit bu nëtëx
wax naa la xafdu xobu garab moo koy def ci naataange xadd nag bant bi mooy naat am meen lépp waxin la du bi yàlla neex yàlla loolu am li may ñaan ni nee na maa xosiya fieg dugganteef naag maahadu xaniyin kolarante waajuris ñëppay bëgg am ak moom relation feeg loolu nga am aw xosiya wala feeg ragal nañ wax mu xabin defeeg waaju bew yëg boppam loo wax day naan moom ngay gaaruwaale feeg loolu nga am te loolu du fi jógee wasalaam nee na falama farax ba mu noppee min imla irsalati ci dicté leetaram bi wa jàlla mu jël première fi hëjja il balaaxati ci mbamburi balaax mbamburi mooy coow xare moo gañe côté balaax la doon concours an basalati ngir njàmbaaram nga ardatu la ko kontaan loo al jamaatu mbooloo ma fi'lan ci jëf wa xawlan ak ci tagg wax wa aw saadu ñu beral ko loxo xafaawa dañ ci ay may yoo xam ne musuñ ko defal kenn wa tawlan ak i tagg yoo xam ne musuñ ko tagg kenn su ma suy la après ñu laaj ko min ay shuubi ana ci ban ci population yi la bokk ni jaaruhoo ci saanam wa fi ay shuubi al ban xur la nekk wi jaaruhoo ndaareem këru bukki waxin la fan la dëkk fa xaala mu ne leen gassaanu usrati assamima wa sarooju torbeti al xadima nee na gassaan mooy buur yi yoroon saam usrati ñooy sama famille assamima famille bu foor la ñoom ñooñu wa sarooju dëkk bu ñu wax sarooj torbeti mooy sama réew al xadimatu réew mu yàgg la falbaytu suñu këru famille ca sarooj mislu samsi comme jant la israxan ci leer wa manzilatan ak ci daraja wala neexe nga ni jasamatan ci ngandaay wala jasimatan daraja bu ngand yépp waxi na baax na warabu suñu taax ma ci saroj suñu kër ga kawul firdawsi comme ajjanay firdawsi la mat yabatan ci neex manzihatan ak ci sell wa ximatan ak ci valeur waxan naw naa li ay sun dund ba nga xam ne kaane lii amoon naa ko fii ca saroj wala zaatin ak bànneex yoo xam ne amimatan kaane lii fiiha waxan li aysin kaane lii fiiha wala zaatin ak bànneex yoo xam ne amima yu matale la côté bu ne bànneex ay yema ashabu maa ngi fàttaliku sax fan ya ma daan diri moo trafi sama 3/4 waxin la fii raw di ci dëri dëkk boobu ñuy wax sarooj maa dil azimati may aji wéy ja dogu lu ma dog rek gaa yi def axtaal dama daan daagu sax fii burde sababi ci mbubbu waxambaane fala yaroo waaye ci li ma daan feeñal ani ama ay xéewal alwasimata yu taaru la attaxi daaw ma ragal nooba zamani tolof-tolofi jamono yu tax nit ñi saalit faaliwuma ko woon wala xawaadiso wala xew-xewi jamono almulima yu waral ya deel arab bu ne nawaib lu metti la mais bu ne xawaadis lu neex la ay waay falaw ana carbone bu fekkoon ne njàqare moo li fa ndey alak kenn la talifi kon man doon naa alku men kure bi sama njàqare yi almuqimat yi aji sax ba léegi jeexul ayif te daa wala ñu mënoon a jotoo récupérer ay sun dund boo xam ne mada passé na la fadatu dana récupérer sama dund booba jotoo ko mu jëtee sa bakkan bi alkarimatu bu tedd bi mu joxe ko pour dund bi ñëwaat fal mawtu dee xayrun moo gën lil fataa ci waajoo xam ni min aysihi dundam aysal bahimati dund bàyyuma la tax daa duxa di ko omat boratu saxaari bir na nga toroxte ila azimati yóbbu ko ci mbir yu garaaw yu neex quand même léeg-léeg wala xalimati ak mbir yoo xam ne yu doy waar la da koy toroxal wa yaraa muy gis ci jamono bi muy dund asibaan ndégment yi ñoom gaynde ak ñoom segg seen personnalité tano soha di leen kayitloo ay di débaa yi loxoy bukki almustadimati ye toroxalaate waxin la gaynde kuy dee ci ànd na la gaynde rey dëgg ñu koy wax ndeysaan poste yu baax yi poste yi nga xam ne ku ko gérer te yéwénal lépp jag au lieu que ñu jox ko ñu am compétence mérité woo ko ñu jox ko ay bukki bu nappee gaynde kay ndeysaan gaynde dina sonn waxin la
waxu arab la de wazen bu bàkkaar yi lil ayaami jiiñ naa ko fan yi bàkkaar bi yëpp toor bi fan yi ñoo am toor lawlaa sumuha bu dul woon seen gaaf ñoom fan yi lam tan bu kon du fi jógee lam tan bu du fi jógee simatuñ jikko yu baax yi ana jikko yu baax yi dem nañ ne fan yi laa ko jiiñ wala istaqamat bu ñu juboon ñoom fan yi ñay dund ca fan yi ñu bàyyi leen xel aussi bu du wanti bu fekkee ne juboon na ñoom fan yi kaana day nekk ala ahwaalu mbir yëpp mustaqimatan di lu jub fii xati seen biir leetar baa ngi noonu leetar bi jeexoon na bi ko gaa yi laaj fan la dëkk la wax lii sama na xabar topp xabar waa ji bindoon leetar bi nama siiw na ñu di ko ciwee ilal waali ba mu àgg ci gouverneur ba fa mala ba mu ne mu daal di feesal faahu gafakaam wëlis bi mu yoroon la feesal bi la ali ci wurus ay dollar wa saama homo sàkku ci moom an yan dawiye ne ko na ñëw participer ila asa ci membre gouvernement ba pare wa yàlla mu géré diwaan insaihi ministre de information parce que borom xam-xam kenn ko bàyyi muy taxawaalu waaye gis nga fa asubo daal koy doy alxiba may gam ko may waxande xaalis wa zalfo daal koy tere al ibaaw lànk ga anil wilayati ne jëlul pal gi nga fal jëlul place ministre xaala rawi ki solo nee na mooy xaaris wakont nekkoon na araftu di xam xooda sajarati bantu garabam ba xabla inaai samarati njëkk ñor meññitam xamoon naa ne abu zeydin la wakkitu xaw tuuti sax unnabihuma yee gaay ala xolu bi xadri ci kawek darajaam ne waaju bari xam-xama ngi nii ki ngeen di waxal nii xabla istinaarati badri njëkk leeru weeram waxin la ba mu xamee maa ngi koy waaju siwal fa aw xamu daal di junji liyaar ilee ci man bi imaadi jëf ni yi ci piis mbaru batam gaa yi naan duñ de nema laa u jarida ngal la waay bu ma bocci xaaj boo jaaseem men jëf ni yi ci mbaram waxin la bu ma siwal secret naa ko bàyyi noonu rek mu nekk kumpa gaa yi léegi nag buur bi may na ko alal ji tol nii fal ma xarja ba mu génnee batinal xorji daa ji fes gafaka saagu fes na dell xaalis alal o fasal mu wéy faa isante aji gañe bil fulji ci occasion loo xam danga ko gañe te sonnloo ci loolu araad wax fulju sa yaxtu walaa ko gungee xaadin may aji joxe xaq riayta aqu àndandoo bu amee àndandoo buy dem danga koy gungee wallahi yan la xooma profito yaddaale ko ala rafdil wilayati ci lànk gi mu lànk pal ñu fal place ministre mu bañ ma yedd ko lu tax ngay def loolu fa arada mu du mooy wan ma ginnaaw mu tabassiman muy mooñ wa ansada mu daal di woy mu taranni man ndeysaan ndek nii la baat bi neexee mu ne ma xaaris ma ne ko naam mu ne ma xanaa xamoon la jawbul bilaadi ma al matraba ahabu ilayya min al martaba la jawbul bilaadi bëtt réew mu ne nga ne fa naam dramé ma al matrabati ànd ak ñàkk ahabu ilayya moo ma gënal min al martabati ñu di la fal place ngay liggéey di fayeeku par weer ma ne ko lu tax mu ne li annal wolaata lahum nabwatun wa ma'tabatun ya laha ma'taba li annal wolaata parce que ñuy gérer place yi ñuy falaate ñi koy gérer d'accord lahum am nañ nabwatun garaat bu kawe ñu ne moom de lii la moom de lee la moom de lii la ñëpp day sànn fonk ko waaye wa ma'tabatun am nañ yaddaanga de ya laha ak garaaw ma'tabatun seen yaddaanga boobu parce que wama fihimu man yarubu sanii wala man yusayidu ma rataba nay leer wama fihim amul ci ñoom Abu Zayd mooy wax ak Xaaris nee na amul ci ñoom ñoo ñu fal pour ñu gérer place réew yi place yi man yarubu ku yéwénal asani a liggéeyam amul ñam ñabar rek wala man amul ci kenn koo xam ni yusayidu dana fondement tabax ma ratabahu la mu toftale woon ba muy campagne mboolem la mu waxoon dara la ci dul def duma dugg ci loolu kon nee na man Abu Zayd mooy wax fala yax da an ko nag kon nag bu mu la trompé lu mu wax saraabi melxati njënoox du caagan lu weex nga mëq loo seen muy nes sa nga ne dex la gàddu say paane damay rooti déedéet wala taati bul duggati am rañ ci mbir isa mastaba bu lëntee léeg-léeg sax dañ lay jéem a dugal ci biir pour mën a am ci yow yoon
nee na moom moo bañ xanaa xam ne fa kam xaalimin bar na aji géwant sarroxo kontaan loo ko xol mu xoo géwante ke parce que gént na am situation am alal ju bari nekk fa di compter ay projet wa addara ko daal koy dab araw o tiitaange la man tabax ba mu yeewoo ndeke ay géwante dong la waaw affaire yi ay géwante la de bul dégg tëll rek ne damu na de moytul attention Abu Zayd lii la dénk xaaris xaritam bi